leen ak jàmm mbokki internet yi safo di seetaan Buzz M TV cant ak ngërëm ñeel na leen si teewlu bi ngeen di teewlu seen bi ni ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax ñu daal di dikk nag si révélation yi nga xam ne dañ koy faral di def ak jàngat yu am solo yi nga xam ne dañ leen koy faral di dégtal tey nag dinañ dikk si mbirum nag ki nga xam ne nag moo di Cheikh Niass borom Walfadjri jamono bi nga xam ne nag moom dafa ne nag dafay jàppal tànk ki nga xam ne nag moo di Amadou Ba loolu lépp dinañ si dikk ak ay révélation jëm si nag stratégie bu président Ousmane Sonko tànn gi nga xam ne nag daal di na koy jota tànn kii di Bassirou Diomaye Faye lu ni mel nag tax na sax ñu bëree bëri daal di dem nag daw jàppale ji ki nga xam ne nag moo di Bassirou Diomaye Faye depuis ñu dégg que ne kii di président Ousmane Sonko daal di nay joxe ndigal ne nag képp ku ànd ak moom te bëgg projet bi daal di avancé jëm kanam te mu tax laa jóg na nga dem jàppal tànk kii nga xam ne nag moo di Bassirou Diomaye Faye lu ni mel nag ba mu amee ñëpp daal di nañu daw dem ngay jàppale ko moom mii nii loolu nag dinañ si dikk tamit ak ay jàngat yu am solo mbirum Cheikh Niass mi nga xam ne nag dëgg la bu ko neexee far fu ko neex nag waaye loolu waru ko si benn côté ndax kat dafa am ñu nekk si ginnaawam te baayam tamit moom it daa am lu mu jot a liggéeyal Sénégal am tànk yu mu nekkoon loolu dinañ si dikk. waaw Sidna Ousmane programme yi mu tëgg ci novembre bu mat sëkk ci la ko teg ala kulli xaal te réeréwut ak njabootam xam nga tabarkalla dafa ko njabootam nañ fay nekk di këlan ngay jaay doole rek waaw tabarkalla Sidna Ousmane moom di utiliser xelam waaw di jëfandikoo xelam di tëgg ay programme loolu leeralal na ko boppam waaye boo gisee aw dox yéenam rek xam ni kii waaw li tax mu rampe ba heure bii wallahi lancim kàngam na ci politique da nga daan gis gars yi fi daan taxaw naan Sidna Ousmane mënul politique yi xamul politique ñooñu yaakaar naa ne xamul lan la ñuy xawaa koñ ba waaw xam nga waaw suñ bi ci pale bi yàlla da koo nattu daa jël ay tawarkala conserla ko suñu Antoine am jom ak ñoom seen yooyu noonu suñu Antoine am jom ak concert ñoom Madior Fall ak ñoom seen yooyu noonu ay ñoom Modou wa ñu wër ko da ko jaayee ko yóbbal mun ta wax te naan ko mag nga ko sañ ko tawarkalla te fekk na Sidna Ousmane li muy utilisé moom li muy jëfandikoo fa am ñoo xam ne da leen a jàppe gone te dañuy faral di wax ne gone ak weñe yam léegi-léegi dañ leen di nax léegi-léegi dañ leen di duma waaw Sidna Ousmane tawarkalla xiirtal combat bi jàmmarloo ñoom ñu jàpp ni foofa la fekk na Sidna Ousmane maanaam xam na comprendre li ñuy tudde al xarbu xidaa maanaam guerre stratégie la Sidna Ousmane dafa nekkoon ci guerre digganteem ak Ndafa utiliser stratégie yi nga xam ne tabarkal dana ko wër ndomba mais saa bii ni sëñ bi ci pala bi xam ngeen ne ndeysaanu na nag wax dëgg yàlla njabootam yooyu xam ngeen ne ndeysaanu na Sidna Ousmane ak i tërëlinam ci politique wax dëgg yàlla fi mu ne nii moom xam ngeen ni maanaam fu muy yegg du asaar da ngay xam ne kii xarañtaangeem la loolu day wane ni tabarkal la waaw lu moroomu gars yi da ngay wane da ngay xam ne ku xarañ moo nekk ku xarañ waxuma la ku mande ku xarañ xam nga ku xarañ mooy ki nga xam ne nii mbir bu mu dëgg mën dafa teeg mboolem la cay balle lépp ala kulli xaal la nga xam ne nii doy na ci xelam doomu aadama mu pekku léegi nag mu teg nag ay seemaam fu ci nekk buñ fa tolloog la ca jaadu loolu sëñ bi wallahi xarañ tàngi dëgg bu ko mat waaw xarañ tàngi ci koo xam ne nag bàyyi wuñ la woon sax ab temps pour xalaat waaye fu ñu teg ay fitna dina minimiser ko yu mënu mën ta wax mais yàlla tabarkalla dafa am ay saaru nit ñoo xam ne nii dañ dul bari ci doxinu àdduna daanaka par téeméeri at la ciy génne kenn bu ko defee kooku doon bu xasee jàll tabarkalla loolu war ma téeméeri at rek waaw bala ñooy amaat ku mel ni moom waaw ba tax na kon Sénégal yi wax dëgg yàlla mën na Sidna Ousmane du ma forcé kenn ni ko jàpp ko waaye man daal nee naa ko nikk ne ko katiw ne ko tarawliis ci wàllu beneen bi ci desaan mooy Cheikh Niass mi dañ ma ko jotee sama audio man sëñ Moussa Nourou xam naa nag am na droit bu fekkoon doon ku am libre la ci boppam maanaam koo xam ne dara ajur ci moom bu fekkee dañoo wax ne moom dafa jël engagement pour jàppale ki nga xam ne moom mooy Amadou Ba Cheikh Niass benn bu fekkee daa bëgg a dugg ci politique bu ko jaaree ci porte bi nii porte bi baaxut ndax yaakaar naa doomi Alaaji Sidy Lamine Niass mi nga xam ne doon wax ni moo yor kaddu ñi amul kaddu daan ko wax ci làmmiñu boppam ba yàlla dimbali ko ba mu dem ba am télévision kon bu fekkee kaddu ñi amul kaddu am jóge fi am ndono loolu nekk ci ginnaawam ndono loolee taxaw jël kàddoom sànni ko ca kañ dox ko ka nga xam ni bu ñuy wax kaddu ñi amul kaddu gouvernement moo tax
kon bu fekkee Cheikh Niass dafa dem soutenir li nga xam ne moom mooy gouvernement bu Macky Sall trahir na peuple Sénégal waaye trahir na ñi nga xam ni ñoom ñooy ay ndonaam muy Alaaji Sidy Lamine Niass ak ñam àndaloon liggéey ba formé leen. bi ci desaatit mooy moom ci jëmmi boppam bu fekkee daa bëgg a tàbbi ci politique te nii la ko tàbbee tàbbi yu baaxul du ko jural benn njariñ ak lu ko Amadou Ba mën a dikk ak lu mu ko mën a jox ak lu mu mën a yaakaar ci moom ne mën na koo defal du ko defal benn njariñ kon day mel ne dafay jaaree nërmeel li nga xam ne mooy kàddu gi gaañi amoon ndax Sidy Lamine Niass sax daan na jàppale ku nekk ci opposition ba mu yéeg mu jàmb ko dem nekkaat ci opposition ba bu fekkee tey nag moom moo décidé pour jàppale pouvoir kon la voix du savoir moom war na ñi nga xam ne amuñu kàddu waaye war na Alaaji Sidy Lamine Niass Cheikh Niass nag lii mu def moom góomu mu am ci ndam waaw ndax xam naa ligne bi du tourné du soppiku góoma loolu góoma ligne bi dana soppiku te it xam naa bu fekkee dafa taxaw tem pour soppi ligne bi danaa tas kër baayam muy kër Alaaji Sidy Lamine Niass. alal sëñ Moussa Ndour maa ngi lay ziar ak xel bi waaw Cheikh Niass di man mbiram damaa xamagul lu mu demee ndax bu dee kan dégloo gu ma ko bu dee mbind liiree gu ma ko waaw kon mbiram moom du tax ma wan ci àdduna war a ndax xam nu mu demee waaye daal bu ma sukkandikoo ci sa kàddu yi mu firnde woon ni daa jóg uniquement pour jàppale ji maanaam Modou Ba loolu moom maanaam war na bàyyam waaw bala maa wax war na kenn damay wax ne war na bàyyam ba pare parce que bàyyam boobu gën a dugg ci nguur rek dugg na ci bi yàgg waaye daa yàgg wax ni waaw tabarkàlla lii mu dëgmal ak lii mu jiite maanaam moomeelu askan wi la doo wut fu muy féete waaw fu mu dugg féete fu dul ci askan wi ala kulahal maanaam moo nekk kàddu ñi amul kàddu ñi amul kàddu kon moom ma nekk ca njëmbaxte la nekk ca bopp ba bu fekkee ma ngay fa xool comme taamu rawatina pouvoir loolu dañuy naan war na bàyyam ndax bàyyam musul taamu loolu bàyyam musul ànd ak pouvoir daana na ànd ak nag ñu ndeysaanu ñu mooy opposition bi gunge leen ba dugal leen pale bu ko defee génn taxaw ci buntu ba waaw bépp njiitu bu fi mës a nekk tabarkàlla di noote wala ngay mamaaje wala ngay salfaañi saa xeew askan Sidy Lamine taxaw na jàmmarloog yow fësal ko amul lum ci tiit amul lum ci ragal ba nuqee la ca pale ba tabarkàlla xool ka askan wi tànn tabarkàlla mu gunge ko dugal ko pale bu ko dugalee pale nag boo ne koo kaay toog mun leen déedéet baal bàyyi ma ci mbedd mi waaw bàyyi ma ci mbedd mi ci ñi néew doole ñi ma nekk ñoom waaw xam seeni tawet xam seeni jàngoor xam seeni bëgg-bëgg waaw bu ko defee yow mi nekk ci pale bi nag ma di la ko yeggee waaw loolu de moo doonoon aaday Sidy Lamine waaw kon de doomam bu defee lu wuuteeg loola maanaam war nañ Sidy Lamine war nañ seen bàyyi waaw lii daal mooy li wér. xam naa moo xarañ de waaye nag war naa sant ndafa bu baax a baax de waaw parce que léeg-léeg nit ki da nga ko téye ngir gàllankoor ko fekk na maa ngi ko opportunité pour mu mën a lalu mën a xalaat mën a tëgg ay programme am teg ko ci façon boo xam ni boo ko bàyyi woon pression yi koy topp mu génn di dem ak ñëw ñuy bari ñuy mbooloo mi ndiiraan mi daw di ko topp yooyu kenn ku ne dikk di seeti loolu du am benn yaatu bi benn temps bi du ko mën a am ba mën a lëlu tabarkalla mën a tëgg programme bi nga xam ne ñi bu ci njabootam tegoo rek tabarkalla réew mi mën naa mujj seen loxo en même temps tey ñu mën ko doxal ci yoon bi mu gën a yombe bi mu gën a jaare yoon ki ko facilité loolu noonu nag kenn la te mooy suñ boobu ci pale bi waaw moom lu ko jàppalu waaw loolu tax da waajo waxoon ni jaaraama samay ennemi yéen a tax tey ma mel nii jaaraama samay ennemi yéen a tax tey ma mel nii mais Sidna Ousmane ak taxawaayam bokk na ci ki ko facilité yoonam mooy suñ boobu ci pale bi ak ku njabootam waaye rek Sidna Ousmane moo xarañ gis nga démb bi mu présenté Sidna kii nii Bassirou Diomaye Faye ci wàccaay wi war a nekk ci moom depuis bi mu doonee gone war a jàng ba pare am jaar-jaar waaye njub ji dikk waaye tey maanaam doon kenn ci parti bi wala boog ci cëslaay yi nga xam ne parti bi maanaam ñoo ko taawoo wala ku la xal ma ne ko yow yii yëpp jërte leeral la nga jëkk a leeral rek doy na sëkk Youssouf bi mu dikkee daan ni buur bi jox ma doxal daa ne ko ñaar dafa dajee ci man bu dee xam-xam ne mi ngi fi waaye bu dee njub ji mi ngi fi man ko ñaar yooyu la ñuy taamu di ij'alni ala xazaa'in al ard inni xawasun alim loolu nag ñaar yooyu bu nekk ci Bassirou Diomaye Faye bu ci yeneen dolli ko rek xanaa day gën a rassurer askan wi ñaar yooyu waaye ñaar yooyu rek mooy yiñ ci taamoon
tabarkal te ñaari te yëpp daje na ci moom waaye te nee na ànd ak loolu lépp nag bu ma ko tànnee ba pare les Koracha n'est-ce pas noonu ñu koy waxee de mooy bojee xoofu maam ñàpp yeeg tabarkal bon xol yi nee na da nga fa gis ñu nekk fa naan ay kii ku bon laak ab salaf laak gëmul mag ñeeg yu ma la mën ta wax barki dem ndeysaan damaa seetaan yaayi Bassirou Diomaye Faye mu ne Bassirou Diomaye Faye maga rakam xaw ma sëñ ki nangal lañ leen tudde wane ni ñoom ci waa Tiwaawan ñi la suñ mbokki Tiwaawan nit ñu baax wax dëgg yàlla njabootu Alaaji Malick ma ne ko maire da ngaa sonn rek waaye ñun ay yi ngay wax yëpp ñun tànniwuñ ko Bassirou Diomaye Faye ndax ku doomi réew mi la ndax du génnee en même temps te ndax du maanaam koo xam ne nii tabarkàlla ko jo réew mi mu tayle ko wala ñu pàccoo ko yooyu ñun loolu la ñuy xool bu fekkee yooyu yëpp am na yooyu yëpp amu ci ñaareel ba mooy ndax ku jub la ndax ku xam la yooyu bu ci daje kay murid laak tijaan laak salaf laak yooyu ñun amuluñu solo waaw ndax lu bon buñ ne salaf la moom mooy ab jullit la pourtant yëfur ji jiitewul na fi réew mi kon yooyu waxi picc la waxi ku daanu ci séréer la waxi siisumaan la waxi siisumaan ndax siisumaan yi waaw tabarkàlla ñoom dañoo jàppoon ni Cheikh Mouhamadou Bassirou Diomaye Faye du dem ñu jàpp ni Modou Ba mooy dem depuis bi Cheikh Mouhamadou Bassirou Diomaye Faye demee rek tabarkàlla ñoom dañoo am déception totale waaye ñoo fàtt ni mbir yi moom yàlla ko yoral boppam da ca def tasarruf fu mu ko soobee nu mu ko soobee nañu muñ. moom stratégie yu tegu daal war nañ koo teg stratégie yu tegu moo ne stratégie yu tegu nag mooy plan politique yoo xam ne plan yu jommal gaay lay doon mooy Cheikh Tidiane Dièye mi wut a renoncer candidature am dafa war a maintenir candidature am waaye nag temps d'antenne bi mu am daf koy communiquer ci programme Diomaye Faye waaw communiquer ci programme Diomaye Faye maanaam ñi mi campagne ñëpp daf leen di campagne en tant que candidat boo xam ne da ngay campagnal diw man loolu laa ci gis man damaa gis ni daal daa war a nekk candidat waaye dafa war a campagnal Diomaye Faye campagne bi noonu la ko war a dérouler waaw au lieu que muy retiré candidature am ndax bu retiré candidature am dootu am temps d'antenne waaye su fekkente ne candidature am dafa nekk ci biir day am temps d'antenne ci RTS waaw te temps d'antenne boobu mën na cee campagnal Bassirou Diomaye Faye wax ak sénégalais yi pour ñu jàppale ko loolu stratégie bu baax la waaw loolu moom plan bu baax la maanaam daal plan daal lañ war a politique ak waaj plan lañ war a politique ak waaj xam ñoom mën nañoo nekk ay candidat waaye candidat yoo xam ne dañu campagnal waaj ndax waaj moom mën naa am gaa yi génne ko mën naa am duñ ko génne